bismillahi irrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli bokk ñu déglu asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu asbaxna wa asbaxal mulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada wa xayra ma baad wa naudu bika min sharri ma fi hada wa sharri ma baad wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar mbokk yi su defeem seen rajo ci waxtaane fajarim leen defal fajar jot ci waxtu bi dillu si la ci kàttanu sunu borom tabaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall ginnaaw bi ñu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër ñoo ngi ñëw nag ci wàllu mottali sunu jotaay yi ñu tàmbali woon ba nu jógee ca màggal ga gàmm ga ba léegi di waxtaan yoo xam ne ñu ngi ko jëmale woon ci ndaw ñi ak soppi pénc mi te muy man muy yéen ñun ñépp xam nañ ne pénc mi soxla naa soppi ndax nii muy doxe bu ko dee doxe feek fukki at jëm kanam jàpp ñaar fukk ñu bare bari ci ñun danañu xam ne ni muy doxe nii doxe ne na ko gën doxin wi nag ñoo ngi ci jublu jikko yi nga xam ne képp ku yëkkati sa kàddu ca ngay wax moo xam ab politicien nga moo xam ab sëriñ nga moo xam ab journaliste nga loolu moo waraloon ñu yëkkati waxtaan wi kër bañ jógee ca màggal ga ak bañ jógee ca gàmm ga ba fii nu toll nag ci war koo jeexal bi nu koy tàmbali ci jeexal gi dañoo tolloon ci ndaw ni mu war a yittewoo xolam al inaayatu bil qalb ñu gisoon xol bu fekkee yittewoo nañ ko ak bëgg ko defar la ca jiitu mooy zikrullah sunu bind bi weesu ci la ñu nekkoon ba agsi woon ci inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi leyli wan nahaar loolu moo doon tomb bu njëkk bi kon ci defar xol ak walbati ko dundal ko la ci jiitu mooy zikrullah mu ngoog sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne doomu aadama su tuddee yàlla seytaan ne pëccet daw su ko noppee tudd rek seytaane aksi yi was wi su tàmbalee jax-jaxal tubaarkalla di yàq xol ba ñaareel ba ci kii defar xolam maa ngi ci programme defar xol mooy ataalluqu bi kitaabillah mooy wékku ci téereb yàlla bi wékku ci téereb yàlla bi moo doonoon ñaari tomb te mooy jàng alquran na ko yonent ba diglee woon sallallahu alayhi wa sallam ne woon abu zarni al xifaari radiallahu anhu alayka bil quran mu ne ko alayka bi tilawati al quran fa innahu nuurun laka fi l ard wa duqurun laka fi sama mu ne ko abu zarin maa ngi lay dénk ngay jàngal quran ndax jàngal quran mu ne ko leer la gooy am ci suuf denc la booy am ca asamaan hadisu Abdullah ibn Mas'ud ba waxoon ca inna hadha al quran ma'dabatullah mooy invitation yàlla bi faqbalu ma'dabatuhu mastata'tum wuy ji leen wooteem bi ndax taabal jooju nga xam ne ci la invité lépp nga ca ko taabal ca hadis boobu ci la ñu yëkkate woon sunu jataay tabarakallah muy ñaar lu tomb ci kuy defar xol ñu tel ba ci programme defar xol mooy muraqabatullah mooy fuglu yàlla tabaraka wa taala mooy tax nit xale bi wala jeune bi
mën a sàmm ci wàllu tarxiis waaye mën a xayma fakkastalu yi mën a xayma fitna yi ba xolam di ànd ak moom saa su nekk di seede di topp yàlla waaye du topp ay bànneex moo tax wa ala shabaab al muslim an yaalamu anna al umura thalatha ndaw li nga xam ne ndawul jullit la war na xam ne mbir yi ñett rek la amrun istabaana rushdu amrun istabaana ghayyu amrun ashkala alayhim ñetti mbir yi rek moo fi nekk professeur Jibi amrun istabaana rushdu mbir moo xam ne leer na naññ ne lii ak njub la luy xew falyattabi'u na ko ndaw ñëpp topp ndax ak njub la te leer na naññ ne ak njub la wa amrun istabaana ghayyu mbir moo xam ne leer na naññ ne lii du ak njub falyajtanibuhu nañ ko moytu professeur fu jara taxaw nga noonu mooy xam ne lii ak njub la nga ne ca waaye xam ne lii du ak njub nga bàyyi ko waaye xam ne lii du ak njub ba noppi nga ne du ak njub gaa waaye loolu la seytaane bëgg lool seytaane bu sañoon dag naan lii de xam naa ne sax du njub waaye malgré loolu bëggewuñu ko noonu dañoo bëgg li nga xam ne ak njub la nga topp li nga xam ne du ak njub nga ne ko fa ñukk te seetig njub ngoog loolu lu am solo la bu ko defee li nga xam ne nag ashkala alayhim lu jaxasoo li nu ñuy def fal yasalu anhu nañ ko laaj li nga xam ne daa jaxasoo buñ ko laajee rek ñu mën leen koo booleel ca istibaan rushdu wala ñu booleel ko ca istibaana ghayyu moo tax fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun su ko defee ndaw loolu mbokk yi lii dëgëral fugloom googu muy fuglu yàlla subhanahu wa ta'ala di xóotal yi nga xam ne moom lay def muy am ay yëg-yëg yu koy gën a jegel boromam moom la sunu borom dana wax ci alquranul karim wa laqad xalaqna al insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid subhanahu wa ta'ala mu ne ñoo bind nit te lépp lu xolam jax-jaxal xam nañ ko te ñoo ko gën a jege buumi xolam ñoo ko gën a jege buumi xol maanaam sidit yi ne ci xol wala régol yi ne ci xol tiwoy di segg deret di yéegal ak a wàcce yàlla nee na sidit yooyu maa la ko gën a jege ni ma la jegee sigit yooyu sigit si moo raw sidit yooyu allahu akbar yàlla waxul sa xol bi daf ne buum yi takk sa xol bi nim la jegee nu ko raw laa la jegee maa ngi ci diggante buum yooyu ak yow waaye waxaat ci alquran subhanahu wa ta'ala maa yakunu min najwa thalatha illa huwa rabi'uhum yàlla nee na foo gis ñett di déeyante maay ñeenteel ba fekke naa dañuy déey maa yakun du nekk mukk min najwan ñett ñuy déey min najwan thalatha illa huwa rabi'uhum lu dul sunu borom moo leen ñetteel maa yakunu min najwa thalatha illa huwa rabi'uhum wala xamsa illa huwa sadisuhum mu ne duñu nekk juróom lu dul mu juróom benneel leen fuñ nekk ñett moo leen di ñeenteel fuñ nekk juróom moo leen di juróom benneel wala adna min dalik wala akthar su gënee tuuti ma nga fa
su gënee bari ma nga fa 40 personnes yàlla nee na bu ñu nekkee 40 personnes di déyaale maay 41e su gënee tuuti mu gën a tuuti illaa huwa maahum ayna ma kanu fu ñu mën a fu nit mën a nekk rek loolu ndaw li nga xam ne moo koy sóoraale day xam ne projet bu mu tàmbali moo ko yàlla ñoo koy ànd ko defee muy def ay projet yoo xam ni mooy gën ci moom di gën ci péncam tabarkalla su may nabbi'uhum bi ma amiloo yawmal xiyaama mu ne bu ëllëgee nag lañ doon déyante ak di ko wax lépp mu xamal leen ko ndax inna allaha bi kulli shay'in alim yàlla lépp la xam loolu bokk na ci fuglu yàlla moo xam ne am yaxsabuuna an la nasma sirrahum wa najwaahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubuun sunu borom subhaanahu wa taala mu ne ndax daa am ñu yaakaar ne man dégguma li ñuy déyante mu ndax daa am ñu yaakaar ne dégguma seeni secret fekkuma ko aha kay fekke naa déyante ba fekke naa secret waaw mu ne balaa aha kay te kat am naa ndaw yoo xam ne ladayhim ña nga fa gaaya yaktubuuna di bind la fay xew loolu ndaw li mën na ko yóbbuwaale tabarkalla ci buy defar xolam muy ñett ñeenteel ba mujahadatu nafs ñeenteel ba ci ndaw liy defar xol mu teg ca jihaadu nafs ndax bu ñu demee ci al i'daadu nafsi bu ñuy waajal ruux dañuy gis ne ashababul muslim fi siraa'in ma'a nafsihi ndaw li tey mu ngi ci benn combat bu mag digganteem ak bakkanam waaw ndaw laa ngi ci diggante combat bu mag digganteem ak bakkanam ndax fa nafsu amaara bi suu bakkan li muy digal ndaw sañ ngaa def nangam tee ngaa def nangam nga xam ne amaara bi suu mooy bakkan bopp lu baaxut rek la lay digal loo xam ne danga koy def ba noppi boo toogee sa ruq naan lu tax ma doon def lii lépp loo xam ne boo ko defee boo toogee ba mu giif boo ko seetaati récc ko loola sa bakkan moo la ko digal waaye nekkul lu baax ci yow waaw an nafsul amaara bi suu boobu baaxul nooy def kon boo ko laabi taqwa maanaam laabi jom moom ngay laabe bakkan boobu booy la kaañ dem rek nga wëlbati laab ja ngeen dem fa nga bëgg mu dem lu ko mooy moom mu yóbbu la fa mu bëgg nga dem waaw wa nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radaa'i wa in taftimhu yanfatimi bakkan moo xale buy nàmp ñoo bokk yem boo ko ferlu du fer mukk boo ko ferlee nag lu métti métti mu fer tabarkalla su ko defee loolu mooy dimbale ndaw li ci bëgg a defar bakkanam defar xolam mooy mu kër-këy xeex ak bakkanam lu tax sunu borom subhanahu wa ta'ala moo ñu wax ci alquran barab yi am solo wa amma man xaafa maqaama rabbi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa programme ngoog sunu borom nee na koo xam ne kii ragal na maqaama rabbihi dayo boromam ragal na tiit na ëllëg taxaw ci kanam boromam mu waajal loolu ndax am na barab yu raglu waaye li muy raglu léeg-léeg nit dem fa du joteeg ñoom dara waaw commissariat ca la bokk commissariat barab bu raglu la tubaarkalla waaye boo deful dara xanaa di légaliser la aw kayit wala yu demee nekk yooyu sa coono du fa bari lu tax
kiy bàyyi xel maqaama boobu léeg-léeg du ca tabbi googu hôpital it xam ngeen ne lu doy waar la hôpital seen siso yaag seen puso yaag yu yëpp ma nga ñàng bay bëgg dee waaye léeg-léeg nit dem fa nii daal di ñibbaat ak sagoom amul benn problème yëpp nag morgoo leen gën a ñàng waaw yëpp morgoo leen gën a ñàng waaw maqaama yooyu taxawaay yooyu nit dana fa dem tabarkalla ñibbeeg sagoom suñu borom nee na dafa bëgg ñu xam maqaamaam koo xam ne kii ragal la nga maqaama ba mu ne lam lay jural mooy naha nafsa anil hawa wa naha nafsa anil hawa ci lay tàmbalee mën a tere bakkanam bànneex yii waaw mu ne su defee ñaar yi fa innal jannata hiyal mawa kooku aljanna lay ñibbi lu ko may xaafa maqaama rabbihi naha nafsa anil hawa kon nafsu foofu dañ koy jihaad léeg-léeg mu la kaañ dem barab sàngam nga ne ko diw ma ñi ngi nettali ci sunu maam Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu muy benn bis ca Jurbel ne nañu mu xëy rek ne ñay togg ca dëkk ba tey de ganaar laa bëgg añe ne nañ ñu woo togg ko ci ganaar yi ñu togg ko tabarkal ba ndaw ku ndaw bu ko tiim rek commencé lox tabarkal la rek ñu daal di koy indil mu ne ubbi leen ñu ubbi mu tiim ko daal ne ub leen ñu ub mu ne yóbbu leen ci waaw ñu ne lu xew waaw bàyyi mu soxna loo ci Jurbel mag ñooñu ñoom xam nañu xissa yi tabarkalla al na ko yàlla yokk wér lu xew mu ne li taxoon ma leen ko doon toggloo am naa ko ci ñu ne ko waaye mosoo ko mu ne ko mooy leen su ma ko mosee duma ko ci am ñépp jaaxle ne ko loo ci bëggoon mu ne sama bakkan la xelam nekkoon ci ay ganaar ma bëgg ko woon ba mu gis ko ma tere ko cey sama bakkan la xelam nekkoon ci ay ganaar ma toggaloo ko ba mu gis ko ma tere ko allahu akbar radiyallahu anhu kon naha nafsa anil hawa mooy bakkan bi lii la bëgg nga ne ko nag lii nga bëgg nag doo ko fi def léeg-léeg bakkan day bëgg ne damaa bëgg a jëw nga ne ko nag doo fi jëwe waaw damaa bëgg a wax lu baaxut nga ne ko nag doo ko fi waxe diw daf maa tooñ damaa bëgg a fayu nga ne ko nag doo fayu waaw mi ngi may toroxal nga ne ko tey ngay gën a torox diw daf maa bëgg a yab nga ne ko tey la lay yab ba war la ko mu fas waaw naha nafsa anil hawa waaw tabarkalla ca taalibe imam Shafii ba ñëwoon fekk muy séddale bañee tem xaj ko tabarkalla mu ne ko def loolu fa innal jannata hiya al mawa beneen bi mu ne wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha waaw yàlla day giñ ci wa shamsi suratu shams ay giñ yu bari ba agsi ci wa nafsin wa ma sawaaha giñ naa ci bakkan ak ki ko yemale def ko nii mu mel noo ko yemalee mu ne fa alhamaha fujuraha wa taqwaha damaa def ci moom bakkan pànk waaye ma def ci moom jom waaw loolu naa ko wax ca ba ñuy bëgg a dem ca aju màkk ga tabarakallahu gis koo xam ne kii day dem ba màkk pànk gi nekkoon ci bakkanam suleeku mu xulóofa ba dar faa xeex ba mu wax fa wax ju ñaaw sunu borom ne ko yow xamoo fa alhamaha fujuraha wa taqwaha
su nga fujuraha boo ko dee seet ñëpp a ko am waaw pànk koo seen pànk na problème bi kay mooy góorgóorlu ba pànk gi du dañ waaw tabarkalla ndax nit ku yox morom ja gënoo maa dof wala gënoo maa réew wala gënoo maa bon loolu kenn du ko wax alxuraan loolu la ñuy tere bu leen ki defee lu tax nga war a mer ba naan ko gënoo maa dof fexeel bu ko wax gënoo maa dof bàyyi ko rek comme moom dof na bul gënanteeg moom bu rawanteeg moom ci ndof ndeysaan kenn mësu koo gis rek waaw foofu bul def noonu bul fexe mukk sa fujuraha génn fexeel ba sa taqwaha génn tabarkalla xad aflaha mucc na xad aflaha mucc na ak bëri fu mu mucce waaw Haaj Ibrahima Sakho mu ne ak bëri fu mu mucce ku mucc man zakkaha ku yar bakkanam ba fujuraha du génn waaw ku yar bakkanam ba fujuraha du génn nga xam ne mën nañ laa def ci biir mbooloo mi lu jar mbooloo mépp merte yow doo ko yëg waaw ndeysaan seetet ñu def lépp ci biir mbooloo mi lu jar mbooloo mépp merte yow doo ko yëg waaw sëriñ ba da doon séddalee yërey julli ci misaal séddu soxna yépp am soxna su mel ni nogay gàddu lam ko séddoon ñëw dóor ko ne ko doyut sëriñ ba woo ko doon séddale ne ko nogay nee na liñ ko jox doyut jox ko ba mu doyal mu jeex tàkk allahu akbar bu doon ñun tey danga naan ko danga cee jot xañ ko dóor ko kurpañ mukk moom defut loolu dafa woo ko doon séddale ne ko nogay nee na liñ ko jox doyut waaw doyul ko ba mu doy jox ko lu ko doy mu jeex tàkk waaw nettaloon na xissa ba ñu sëriñ Mor Si ca Koungheul doon nettali yàlla na ko yàlla yokk wér te soxali daara ja sëriñ Mor Si ca soxna sa lakkale woon ca Tiwaawan ci Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu yëg ko yónnee ca kam yónni seet ba xam li soxna si lakkale nu mu toll mu del si wax ko sëriñ ba jël gafakaam tibb ca lu toll noonu jox xale bu mu yóbbu ba soxna si defaree këram ba ay mbokkam ñëw di ko seet mu leen dugg ngi tolloog kër si Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu mbokk yam àndal ne ko nan jàdd nuyu sëriñ bi mu ne leen sëriñ ban quoi xanaa Hadj Malick mii mu ne yéene koy nuyu de waaye man de du ma ko nuyu ndax daf may jaay ni si la sant lakkale naa ñëpp jaar fa seeti ma ba mu des ko moom ndeysaan xamul li xew te Cheikh Al Hadj Malick mënut a dem ne ko sa lakk sa néeg yi maa ko defar mukk du ko wax mu xool taalibe yi xool ko ñi xamoon xew-xew bi ni mu demee ndeysaan mu ne leen xad aflaha man zakkaha ku yar sa ruux ba du génn fujuraha mucc nga àdduna waaye waxadu xaaba man dassaha ndaw li kon foofu jihaadu nafs mu ngi noonu déclaré guerre boobu tabarakallahu kon ala shababi an yakunu fi jihaadin daimin maa anfusihim dañu war a nekk ci jihaad yoo xam ne ba faw di jihaad ak seen bakkan yarduunaha an fudulil maakal wal mashrab wal malbas wal kalaam wal nawar wa sam'a wa shahwa yii bakkan bi di bëgg muy ay affaire lekk yu amul solo li bakkan bi bëgg ci affaire naan lim bëgg ci affaire col yu xew yi te baaxut ci sa bakkan bëgg ko wal kalaam ak wax ji nga xam ne moo xew ci penc mi langage yu baaxut yooyu wa nazar ak di xool luñ la xooloowut wa sama ak di déglu luñ la déglu loowut wa shahwa ak di bànneexoo fuñ la ko santut wala fuñ la ko mayut yonent bi mu ne al mujahidu man jahada nafsa fi taatillahi azza wa jal axrajahu Tirmisi mbokk yi
bu leen neexee ngeen woote ci 88 628 98 98 ngeen bës 2 88 628 98 98 ngeen bës 2 li tàmbalee 8 heures ba 10 heures incha allah ñu ànd ak yéen foofu ci suñu jotaay boobu nga xam ne ci la ñuy laajante laaj yi nga xam ne mu ne su ko laaj ci kaw 8 heures ba 10 heures 88 628 98 98 jërë ngeen jëf ak si nañ fa war a yëkkate jotaay bi ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nee taxaw yor seen i këyit bëgg la firiñ fàncal xibaar tubaab fi ñu fàncal ko ci wolof ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu sponsor bi ar rihab rue 19 angle Blaise Diagne yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara ngeen àndaloon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh